yi ñu wax ne Serigne Habib Sy Dabakh moo ko dénk ndénkaan yu am solo yum jëmale ci président Bassirou Diomaye Faye muy ndénkaan yu am solo lool yoo xam ne moom kilifa gi moom muy Serigne Habib Sy Dabakh mii moom man naa wax moom sañ naa wax moom sañ naa dénk Diomaye sañ naa gën a ñaanal Diomaye sañ naa jàppale Diomaye ndax ba metteeg lépp mi ngi taxawoon ci wetam projet bi ñor ko lool ndeysaan mu ciy xeex guddeeg bëccëg ay kàddoom yu am solo di jóge ci moom di jëm ci projet bi kon Serigne Habib Sy Dabakh mii moom ko sañ a wax la waa ji doon wax boo waxee da ngaa war a wax ba waxut da ngaa war a wax kon waxal sëñ bi Cheikh Habib Sy mii moom bokk na ci ñi war a wax ñi war a ñamaye woon seenu patt nag mel ni ay muuma asaakitu anil aq seytaanu axras ñeen noppi woon ci yii nga xam ne saytaane yu luu lan lañ jàppe saytaane bu luu ndax noppi ci ak dëgg saytaane bu luu moo koy def saytaane yu luu yooyee nag nañ continuer seen luu googu seen muuma gan muuma ñu continuer ko ne pat sañu noo dénkaane sañu noo digal Diomaye sañu ko tere nan ca maanu Cheikh Habib Sy mii nag moom sañ naa dénkaane rawatina sax lim ko wax kàddu yi li ma ci gën a jàpp mooy bala ngaa def dara da nga càmbar li nga fi fekk ñaari dërëm de laa fi fekk fukki dërëm la woon waaye nee nañ juróom-ñaari dërëm ya def nañ ko nangam ak nangam dem nag ba benn dërëm a fi des yéen waa réew mi lii de laa fekk ñu signé ko lee de lañ signé woon annulé ko lee de lañ fa def lii lañ def laa rawatina loolu man ci loolu laa gën a taxawulu sax sëñ Habib Sy mi gis-gis bu yaatu la am yàlla na kàddu yi Cheikh Bassirou Diomaye jot ci waaye te dégg ko Cheikh Bassirou Diomaye balaa def dara daa war a tënk discours bu dal teg ko ci diggi penc mi ñëpp déggandoo ko mi lii laa fi fekk lii lañ fi def lii moo fi ne signé nañ fi signature yu bon yii jël nañ fi xaalis bii te gisuñu fu mu ne mayi jënd nañu ngànnaay mu dugg ci réew mi te gisuñu fu mu ne mayi na ci nag yàlla xam ne ne mboolem liñ fi tuddee xewi diine yëpp nag laa wax doo ci yemale wi rëy ak wi ndaw ak yooyu da ngay wut koo xam ne rek yow moom nga yabal yow président bi wutal koo xam ne yow mooy dem ci xewi diine yi rek waaw te bu dee demit bu mu yóbbu benn xaalis moom bu mu jox kenn waaw léegi daal lam fay demee mooy bala ñoo dem ministre de l'intérieur bi dina yónnee dëkk bu nekk ak la nga xam ne si ne warloo nga ko ca kaaraange ministre de l'intérieur bi dana fa yónnee kaaraange gu mat mbooloo ma ndax mbooloo fu mu dajee kaaraange gi ministre de l'intérieur bi moo ko war a seere paj mi tamit ñu yabal ay Croix-Rouge yu dolli hôpital yi ba mu baax ñu dolli ndox mi dolli courant bi bañ a jox kenn ceeb bañ a jox kenn diw bañ a jox kenn xaalis bu cérémonie officielle bi jotee kin yabal ministre bi nga xam ne mooy dem ci fépp nag ministre boobu mooy ñëw ci sama màggalu maam gee mu sàccoon nagu ministre boobu moo fay ñëw waaw mooy dem ci cérémonie culturelle yaag yëpp benn ministre bi rek lay doon moom genn xar kanam gi lay doon ñu ne kii moo toggoo mbiri xew-xew yi nga xam ne moom lañ tuddee diine muy xew mën a doon nag kooka rek a fay dem président bi moom du am jotu di dem ay cérémonie officielle ak di moom mi ngi ci liggéey bi moom léegi loolu buñ ko defee ñu xool ñi doon def te yàlla tax danañ continuer di ko def ñi doon def nag te leneen tax ñooñu moom léegi nga dégg xew yi wàññeeku ma waaw xew yi moom bu doon 100 léegi nga dégg ñu ne 60 xew képp a des bu yàggee dana dem ba jeex tàkk wala bu jeexut it maanaam yéejay dëgg képp ñoo fay sax yéy dëgg képp ñooy des ci xew yi lii may wax nag moom kum naqar yi doy ba nga màtt sa bakkan rek man maa ko wax ñun réew mi ñun ñëpp ko bokk te kenn ku ne am nga kër goo bokk waaw bu dee ci xew yi diine yi bu mu jox kenn xari Tabaski ku amul xarum Tabaski wàcc na la bu mu génteel kenn bu ko kenn tuddee làmb ku tëgg sa làmb tëggal ko sa bopp say sponsor bu la doyut nga bàyyi ko man lii may wax di moom loolu mooy tax réew mi dox de fii nu nekk fii gisuma fi benn ministre bu ñuy tuddee làmb gisuma fi ku tuddee xewu diine yi mu dem fa di joxe ceeb ak diw ñuy xëccoo ko xërëb yi bu mu séddalee kenn lenn parti bi sax bañ na ko ba démissionné na ci waaw yorut parti bi séeréwut parti bi ku ñëw ne ko man ci sa parti bi laa bokk man amu parti man réew mi laa fi nekkal lii barki sëñ Bamba bu ñu ko defee 1 an ñu adapté wu ci lii ñu continuer ci léegi nga gis xew yi ñu doon def te yàlla tax continuer xew yi ñu defut te yàlla tax taxaw lii kay mooy yoon. damaa xamul am bëri ngoone ndeela la xaw ma am bëri ngoone sobel ka rayoon ka jàppoon ci sëriñ sa ray ci lu bari ba pare yenn sëriñ yi moom di ko jaale ji mbokk yi mu leen ray ginnaaw moom kii réyut kenn waaye lu bon ba ngay yónnee tànn na koo xam ne nee na moom mooy dox ci xew yi kooku koy wax dëgg yàlla bu la mayee jàmm war nga koo mën a may jàmm
bu la mayee jàmm yàqalu la ngay def ñëwut kenn saw xew bu mu continuer waaye yow xewal leen waaye ceeb ba cay dem ak diw ga cay dem bu ngeen ko toggulu seen bopp lekk lu leen ko seen bopp duma leen ko jox te xaalis bi réew mi ñëpp bokk ko man duma la ko jox waaw parce que ñëpp ko bokk te gënoo kenn yàlla ñëpp la sant liggéey waaw lii na diglu sama programme bi bu ko digloo dana dox de yàlla xam na ne parce que fii la fi ab buur jàpp ak ñu ñuy tudde ay sëriñ xam nga ab sëriñ mënut a xeex sama classe gi nga xam ne doomi soxna lañ ay sëriñ lañ mënuñoo xeex rey ci ñu bari waaye ñun ñennat ci ñun ñoo ñëw di jaale kan rey ah waaw loolu nag fii ne comme noonu defuma ko rëyuma kenn ah Basiiru moos ku ne xam ne ne am xar sax du ko rey donte lu ne wax nañ ko salafiste laak buñ toogee dañuy def di yëg ñoom rëyuñu kenn waaye sañ nañ ne nag ñun wax dëgg yàlla li réew mi bokk moom duñ ko jox kenn waaw parce que ñëpp mënuñoo keree xew man mi mënumaa keree xew keneen ak keneen mënunoo keree xew te ci réew mi lañ bokk nan teg mbir mi ci yoon nag kasar ji maanaam Senghor moo nu roy moo nu rey noonu Cheikh Abdou Lahad Amar waxe Senghor moo nu rey Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba ci Macky mi léegi nag loolu Bassirou Diomaye Faye mii président maa ngi juum sax astaghfirullah maa ngi koy sàllalu yàlla ko teg cër bi mu nekk maa ngi ko koy jox Serigne Seyid yàlla leen jox cër bi nekk maa ngi leen koy jox waaye nag cër bi leen yàlla jox bokku ci maam ñuy jël alali réew mi di leen ko yenn waaw loolu yàlla da leen koy tere loolu yàlla da leen koy tere nag dab Serigne boo fi gis day bay yori toolam di dund yaakaaru ci nit ñi daal waaw kon nag doo jël keesu réew mi di ko man gisoon naa fi foo xam ne marché ba lakkoon ñu yëkkati ab saak di joxe yooyu nag wax dëgg yàlla du réew mu normal loolu wërta mën a am boo ko waxee nag ñu féetale la fenn mais man koo gis ku ne ab taalibe la te am na fu mu bokk man mii am na fu ma bokk keneen ak keneen am na fu mu bokk mais lu dul yoon moo dul yoon rek nag. Cheikh Abdou Lahad sëñ Baye Cheikh la wax na la dëgg de Cheikh Baara munu ko Cheikh Baara daa kàkke Cheikh Baara dafa kàkke même imam Dramé sax dese na tuuti kàkk waaw te xam-xamam it ci wàllu diine daanaka ne français ba ëpp waaye ci mbirum arab bi yëgul ko moom imam Tahiru Fall moomu daal moom mooy borom xam-xam moom waaw Cheikh Baara moom kàkke na te xam-xam bi néew na it na ko dëgg yàlla neex na xel mën naa wax nag waaye xam-xam ci wàllu songu aaya mu leer wala mu arabe ban xam ni kii li muy song mën na ko daal moom nekku ci Cheikh Baara moom nag mën naa wax moom mën naa wax te xel bi neex na waaye xam-xam ba moom wax dëgg yàlla mook sama ba yam ci gàtt moom imam Tahiru Fall nag moom borom xam-xam la moom mën na ko moom du jël mbir mi sol ko ci mbedd loolu nga waxoon ne Sonko waxoon na ko loolu d'accord ma ci waaw yow Sénégal li fi nekk ci imam nga xam ne imam bu mën a tarifatiye léeg-léeg mu dëng sax mu wutus njàkkaam man ngaa wutal imam yëpp ay oto ah li fi nekk di nga man mi sama xalifa maam laa man na maa wutalu oto Aliou Ndiaye mi ak tànkam yu guddi ak daam gaas ak Mor Baaw ñun yëpp mën nañu wutali oto loolu kay bu mu ci dugg mukk man kay lii ma wax nañ ma diglu rek donte li muy joxe ci man la jëm ndax man doomi soxla laa waaye na ma diglu ba am solo waay mooy bi ngay wax naan bu ma sañoon Bassirou Diomaye Faye deewaat lii lay sol waaw loolu lu am solo la parce que man dama ne même bu solul loolu sax Baye Cheikh Bassirou Diomaye Faye na maye yére wolof ba mu fi costume di mukk na maye yére wolof ñu xam ne ñun ab wolof suñ culture la ñuy doxal faale wu ñuy tubaab bu mu simisu bu mu karawaatu bu mu def lenn xawma première sortie bi xawma ko dugaloon ci ay costume mais jëru ko grand boubou bi nay maye grand boubou bi nay maye caaya ak tengaade yi na koy maye ñu consommer local ci foofu sax la porter consommer local bi gën a gaawee pour ñu teel koo porter waaw mais bu maye ay costume col la goo xam ne daanaka ñun du suñ kii daal du suñ consommer daal ñun consumer ñun ñi ngi consommer caaya salapet dégg nga maam faari mbaam ah ñetti ëbdu bàyyilaat ak yooyu isbu tarxiya yooyu la ñuy sol yooyu na koy maye ñu xam ne ñun ci la gën a consommer local bi gën a gaawe ay dalli consommer local yi na koy sol waaw bu ko defee rek bi yàlla xam ne dañuy teel a dikkaat ci suñu réew del siwaat jël suñu bopp waaw man bu ma sañoon bu dee waati loolu lay sol na maye caayam ju baax ak faari mbaamam tem teew